del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. attention Zarko ngi noonu ca dëgg-dëgg Zarko ngi noonu attention Doudou Samba ngi noonu tambour major Zarko ak kii bi
Zarko ñu mën di waajal. xool VAR lay xool Zarko. man moo lay may. ñu doon bëre mu leen di xoolal VAR. noppi la yow noppi la. noppi rek. booy def leen naa ko mu xool. arbitre VAR la. daa am ñaar ñu bëre. jël bi tax ci suuf. Zarko boobu lay xool. borom lu vert la daan. kii mooy kat. kii moo daan ah. yaram bi tàng na de. Niang Bou Ndaw am na problème. du dem si terrain bi di xëpp suuf kese de. non jamais di dana ko mën a may. da nga dof. da ngay dem liggéey yow. day daw rek amul arrêt fu mu dal baax. fu mu dal baax na. Zarko pare ngoo si xale yi. déedéet commencé gu ma sax. bilaay. Zarko man ñi yow lañ bëgg man loolu ma jaaxal. waaw gis nga moo taxit nag yaa xam du ma leen. la dëgër dara Fallou en baaf. Fallou ñu ngi ñëw. la ilaha illallah. Zarko baanal xale yi waay. non non mbir. Zarko xale yi doo leen baal. bilaay walaay dañ koy defaat. dañ koy defaat waaw. soo leen baalee dañ koy defaat. dañ koy defaat. doole may kenn dara amul arrêt. daw rek tout droit avancé. leer. Zarko dimanche ñun lii lañ nar a dundee sax. loolu ni. yaa Mohamed. ay. ak mën a teg pulo. yaa Mohamed. ndeysaan. Zarko hablar por la gente. ¿Qué quiere que hablo con la gente? Tío? ¿Qué quiere que hablo con la gente? No, si combat. ¿Qué voy a decir? Ya no tengo que nada que decir, tío. Lo que queda es para ir a hacer lo que digamos. No tenemos nada que hablar, tío. Solamente falta un día, no sé, dos. Con Zarko soy el profesor de la gente. Ya, claro, hay que hablarlo para que la gente le escucha bien. Yo no soy con los chicos, esto, tío. No me rayes ellos. Yo soy el mejor del mundo, tete. Aquí llega el futuro, tío. Del mundo, soy el mejor del mundo. Yo soy el mejor au mundo. Maa mun ci àddina bi. Estoy el mejor del mundo. No estoy aquí para tonterear o para uno chico me falta respeto. Me dice lo que tengo que hacer, tío. Vengas con leca, vengas, estamos aquí, tío. loo indi ñun ñoo ngi fii pare nañu. billaay wallaay di sant ñëpp l'ensemble zone 7B ah. gis nga sama retourné ci làmb ji. bëgg ci jëmmal Grand Yoff jëmm yi ñëw tax. xale yi ndaw yi parce que dañoo toog ñoom dégguñu benn yoon. fu ñu Grand Yoff ñu ngi wax Parcelles Pikine Guédiawaye Thiaroye te ñun doomu dëkk bi la ñu bàyyi Europe. ñëpp a ngi rêvé dem Europe ñun ñu bàyyi Europe ñëw fii di ñàng tàng bi. pour bégal ñii ñu am lu ñu waxtaanee ñoom tamit seen mag. te xoola ñoom laay indi roi des arènes mbër bu ci teg tànk dama lay lekk. mais Zarko état bi. supporter yaa ngi nii Gille maa ngi lay seen. Gille maa ngi lay seen. président supporter yaa ngi nii ñoom la mu jël. la ilaha illallah. lamb ji ay ndawal rek lay xeeñ. dibiteer yi rek lay xeeñ. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information